moo fi nekkaat rek la fa nekkoon ci weer ci fan ba léegi moom moo fi desaat muy Adji Sarr Ousmane Sonko mu mel ne defoon nañu fi émission am loo ci waxoon que ne li nga xamante si ne teg nañ ko ci Ousmane Sonko même bu si génnewee muy kaso gi ñu ko bëggoon a dugal dina am yeneen yoo xamante si ne dina gën a metti yoo xamante si ne dina ñëwaat dalaat ci kawam tey jii nag ñu mel ne sa kàddu yooyee sunu borom daf koo dëggal ndaxte li ñu déggaat même bu dul dugg kaso yi itam xam naa ne jege na maanaam dugg kaso daal moo ko gën a sedd sax daanaka ci li yëkkatiwaat ci ay tuuma tegaat ko ci kawam ñu lay laajaat tey ban jàngat nga ci defaat ci diggante bi boobu ak léegi. waaw sëñ Maam Thierno loolu moom waxoon nañ ko ndaxte ne woon nañ ci cadre asraar xam-xam bi ñu xam du cadre politique du cadre faral Sonko wala Macky Sall xam-xam la ñuy waxee ne woon nañ diggante bi Moussa la ay pexe rek moo ciy des fu mu toll ne woon nan bi ne dañ koy tëj ko sax dañ koy àtte ne woon ne leen am na yeneen pexe yi ci topp ban demee sax pexe yooyu sax dañ ko yokkaat waaw ba tey dafa am yeneen pexe yoo xam ne da ci amaat sax ba tey jeexagul ba tey des na xanaa ñaan yàlla suñu borom musal ko ndax moom Moussa moom ñey pexel dañuy dëgër bopp ci seet mooy duñ gaaw a bàyyi xanaa ñaan yàlla musal Sonko te sàmm ko ñaan yàlla Macky Sall suñu borom dëgëral ko ci réew mi ba liñ bëgg suñu borom may ci ak juboo waaye daal lan leen waxoon moom ba tey dañuy gën a dem pexe yi rëyaat na de pexe yi xëy na dama am bëgg dama nàngam waaw pexe yi sax man pexe yi sax man na di gën a man pexe yi day lii li gën a pexe day gën a sooy ndax Moussa la taxawee ba tey pexe yi li mu gën a sooy di gën a sooy moo tax Sonko sax su ma doon digal ñu bokk ci ñoom dama leen di génnaloo ab benn sarax ay sarax yu ñu def pour suñu borom pexe mën naa nekk waaye du antu yàlla musal ko ci loolu bu ñu jokkewee ci ñoom yàlla mën na cee dimbali ñu defal leen ko waaw loolu moom tawfeex la ndax moom la ciy doon waaye daal lan leen ko waxoon ma bi ñu ko xoolee tuutee ci soppiku rek waaye moom dana am yeneen pexe yu génnaat bu baax a baax yàlla sàmm réew mi te sàmm président mais nag réew mi ba rëg-rëg gi ci amoon moom du fi amaat waaw du ci mën na cee du ci amaat mën na cee du ci amaat rëg-rëg gi moom du ci amaat moom réew mi jamono ji bidiw bi mi ngi dal ci jàmm bidiw réew mi ngi dal ci jàmm sëñ Maam Thierno waaw alhamdulilah di ñaan yàlla mu yokk waaw ñu ñaan yàlla yokk ñaanal te li nga xam si ne moom moo nekk ci dossier bi ci dëgg sunu borom yàlla na ko wane comme jantum njolloor ni ñu koy waxee ba ñëpp xam dëgg gi waaw loolu rek moo ci am solo jërëjëf Serigne Malick ci leeral boobu nga xamante si ne leeral nga ko muy loo xam ne da nga ko fi waxoon laataa lii yëpp di xew te tey ji yaakaar naa koo xam ne déglu na Adji Sarr déglu woon vidéo bi nga defoon laataa muy sorte wala laataa sax ñuy téye Ousmane Sonko di ko dugal si section de recherche di ko fa téye la nga ca waxoon mel na ne loole sunu borom doxalee na ko noonu te it comme ni nga wax di desaat na yeneen i pexe di ñaan yàlla daal yàlla na lépp tegu ci siraatal mustaqima rek sunu borom musal ci réew mi ci li nga xam si ne amoon na fi ci ay jafe-jafe yàlla bu ñu ko fi dundaat daal. léegi sëñ Malick dañoo bëggoon xam mbokk yi nga xam si ne ñoom ñooñu jàkkaarloo ak ñun dañuy seetaan ban garab nga leen andil tey. waaw sëñ Maam Thierno tey dama indi garab gu day waar lool ci wàllu kattan ci wàllu sëy ci wàllu dëgëral awra garab goo xam ne ku ko jëfandikoo mën ngaa sëy 25 minutes ba 45 minutes. garab gi waaw ndax dama koo mélangé fukki garab ak ñaar. lépp naturel la. moom du am benn effet secondaire comme ni ñu koy waxee. dañ koo segg saytu ko du am benn effet secondaire ndax garab gi day boo ko dee naan da lay may vitamine la lay may ci sa yaram da lay may ay vitamine ay ferñeent ci sa yaram te nit mën naa bu ñàkkee ferñeent yooyu day tax mu néew kàttan garab da koy dundal suñ ma benn ñaar suñu maam ci nag garab gi day dëgëral sidit awra nit bu siditam néewee mooy waral muy néew kattan garab gi day yokk kattan garab gi day dëgëral awra garab gi soo ko dee naan mboolem loo xamante ne dafa tax nit ki mënul dara nit ki néew kattan nit ki tële wax mën a tële gum ji duwaale déedéet tële gi da koo dab bépp moo xam feebar hémorroïde la wala feebar ndoxum siti moo ko teg
wala feebar boo xamante ne da koo teg ci ñàkk kàttan bu naanee garab gi day saafara loolu. moom sunguf la. sunguf la sunguf yu wala da nga mélangé. koy da nga koy jël rek di maq wala. déedéet da nga koy jëfandikoo ndékki añ reer bu la neexee nga boole kook meew di naan bu la neexee nga boole kook nga mbëq di naan maanaam ku dugg new ngay def ku dugg ndaw. meew original ba ndëx moom lay doon bu dee Sénégal ñëw moom bii nga xam da ngay jokkoo ci Sebdu Xaadir Njaay borom alwa ji 77 686 41 83 xam nga jël affiche bi wala sama numéro sax 77 598 40 62 waa aru ñëw moom bii ku woote ci numéro yooyu daal dina am. dana jokkoo ak ñun waa Sénégal ñëw moom bii laa bëgg wax Sénégalais yi waa diaspora bi nag ñëw moom bii pot boobu mooy pour waa diaspora bi. moo xam tubaab wala naar wala moodu gis nga. fu waaye mën a nekk si àdduna bi rek. te garab gi lu gën a day war mooy da nga koy naan léegi gis ko léegi jooni la. amu dem ki dikk moo tax ku ci am soxna soo mun doon nangu sëy bu baax bu jëfandikoo garab day yokk awra. waaw waaye ni muy yokk awra bi mooy bu fekkee ne jëfandikoo nga ko jamono yi say awra di jug ci lay yokke day xam ne lii mu am lu ci rax garab gi da koy def. amul mais daal moom du def comme yenn yi nga xam si ne maam mën nga ko jël may la kàttan nga sëy mais jëlee boobu par exemple mën nga ko jël pendant 1 an mu lay jox li nga bëgg. garab après 1 an. boo ko jëlee une semaine boo ko jëlee pendant une semaine boo ko jëlee am li nga bëgg une semaine. non li ma bëgg a wax kay mooy est-ce que du dem ba mu yàgg saa soo bëggatee sëy force nga jël ko sinon du too sëy. déedéet garab gi day faj. day traité yemu ci may kàttan rek. dalay tere ba noppi faj la ba noppi may la kàttan. juróom-ñaar soo ko jëlee li nga bëgg da nga ko am. dama ciy liggéey fukki garab ak ñaar man ak si Abdou Xaadir bon alwa ji dugg ci àll bi wëri ko liggéey ci moo ñaale ci alxuraan moo nekk nii kenn du ko xam lu ko jëfandikoo nag moom mi ngi nii ñam dolli laa ko tuddee ñam dolli garabu kàttan ñam dolli jooni affiche yaa ngi ñam dolli kon boog mbokk yi ñëw leen seet si garab gii di ñam dolli ngeen woo sëñ Abdou Xaadir Njaay borom alio ji wala ngeen jokkoo ak sëñ Malick mii nga xamante si ne moom ngeen jàkkaarloo ci écran bi mu ñëwaat di leen di jox ci garab yii di ñam dolli ko defee seenu jafe-jafe ci wàllu kàttanu sëy daal di saafarawu loolu am na solo sëñ Malick. am na solo kon looy tàggatoo ak mbokk yi. maa ngi nii ñëpp di leen xaaraat di leen woowaat ci beneen émission bu am solo boo xam ne sëñ Maam Cerno yaa ngi mu laaj loolu yëm ci wàllu saafara. moom la ñuy leeral saafara am na ñoo du nga ko sangoo du nga ko gis am ñoo xam ne bu nga ko joxee du nga mën a sangu ak gàllankoor doo ko mën a takk. am ñoo xam mënuñoo sangu ba dee am ñoo xam ne alxuraan wut a saafara seen mbir ci saafara garab moo war a saafara seen mbir. am ñoo xam ne alxuraan ak garab yi nga war a boole seen mbir doo ko dox. yëpp danañ ko indi ay leeral ndax nit ñi yaatu na Sénégal. ndax sëriñ mu ne mu ngi ñaan am na ko ne sëñ sama xel dafa ci sëriñ gisuma dara. daa am lu ko waral. émission bii di ñëw nag nañu yetti teewlu. dinañu leeral. ma indi ay leeral ci loolu. ci ñi nga xamante si ne maanaam mënuñoo takk gàllaaj. ñi nga xam ne mënuñoo naan saafaraak. mënuñoo sangu ñi nga xamante si ne mënuñoo sangu. ñi nga xamante si ne dañuy sangu ba sonn duñu gis. duñu gis waaw xeet yooyu daal. te am na lu ko waral. lan mooy waral loola ak lan mooy